nga tàmbale ci maa hiya al xaqiqatul muhammadiya lan mooy dëggi yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaqiqatul muhammadiya. est-ce que alhamdulilah ñoo ngi santaat yàlla di julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla nañu yàlla may tawfiq ndax tawfiq ku ko am lépp bokk na ci tawfiq gëm yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko te loolu yàlla moo koy defal doomu aadama depuis moo ngi ci biiru ndeyam yonent bi nee ne as-saidu saidun fi batni ummihi wa shaqiyu shaqiyun fi batni ummihi maanaam ka texe na depuis moo ngi ci biiru ndeyam yàlla dogal ko foofu ki texe hadina depuis ci biiru ndeyam foofu la koy yàlla di dogal kon tawfiq bi jiitu na xam-xamuk nit ak juddoom tawfiq nag ku ko am na lépp benn góor yàlla moo daan wax al abdu laa yamna'uhu min al wusuli illa adamu suluki wala yamna'uhu min al suluki illa adamu al iradati wala yamna'uhu min al iradati illa adamu tasdiqi wala yamna'uhu min al tasdiqi illa adamu tawfiqi fa man wajada tawfiqa wajada tasdiqa wa man wajada tasdiqa wajada al iradata wa man wajada al iradata wajada suluka wa man wajada suluka wajada al wusula mu ne nit ki dara terewu ko yegg yàlla boromam lu dul dafa sooboogul dara terewu koo soobu lu dul dafa bëggagul dara terewu koo bëgg lu dul dafa amagul tawfiq su amee tawfiq dana bëgg su bëggee dana soobu te su sooboo dana yegg ndax yàlla gën a jege doomu aadama buumu xolam ku la gën a jege sa buumu xol soo sooboo rek da nga yegg ñoo ngi sant yàlla bi ñu yàlla mayee tawfiq googa ba ñu toog fii di mën a waxtaane yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaan yàlla tamit yàlla may ñu tawfiq ci laaj boobu mooy dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam góor yàlla yu bëri xuus nañ pour xam ko waaye dellu nañ résultat bi di zéro ndax xam yonent yàlla muhammad dëgg-dëggam dafa yombul ndax nee ne maa arafani xaqan xayru rabbi man yonent bi kenn xamuma sama dëgg-dëgg kenn xamul sama dëgg-dëgg lu dul sama borom mi ma sàkk naam ndax ay junni at wala ay millions yi at su la neexee sax nga ne ay milliards at moo ngi fi moom ak yàlla boobu yàlla sàkkagul dara kon xam ko ci maqaamu googu day jafe lool moo tax Busayri ba mu woyee Hamziyaam boobu benn borom xam-xam dafa ñëw yokk ci dara pour won nit ñi luy xaqiqatul muhammadiya mu ne yonent bi kunta nuuran wa kaana thamma amaa'u wa aynan wa laysa tiinun wa maa'u fa ida kaana min alaaka al alaa'u kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaa'u Busayri yu bi muy tàmbali def ne boobu moo ngi wedem ci biir xaqiqatul muhammadiyati ndax dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad soo ciy xaatir da ngay gëlëm Busayri yu gëlëm ci biir dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad mu jékki-jékki rek ne kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaa'u yow mii ma gis nan la yonent yi di yéegee ci sa yéeguwaay yow muhammad maanaam yaa leen raw bokk ak ñoom mais aarif billaahi bi mu ñëwee def ni fi Busayri yi tàmbalee sax daanaka am na fu ko gën a koy xaaral ma jóge foofu mu ne kunta nuuran yow yonent bi leer nga woon démb boobu dara amagul yow rek ak yàlla wa kaana thamma amaa'un boobu ngumbaa fi nekk ngumba mooy loo xam ne nit ki def ko réeree xamul ni mu demee ak nan la mel mooy bi fi yonent bi nekk ak yàlla dafa réeree nit ñi lépp lu ci yonent bi waxu rek kenn xamu ko mu ne kunta nuuran wa kaana thamma amaa'un leer nga woon démb bu leer naññ boobu ñëpp a ngi ci ngumba kenn yeewoogul ci nelawug ñàkk annaasu kulluhum naa'imuna nawmal adam wa aynan yaa ngi nekk jëmm ju set wecc aynu su góoru yàlla yi waxee aynu mooy jëmm ju set wecc goo xam ne raxul mbindeef suñu waxee xaynu mooy mbindeef yonent bi nag am na fuy Baay Ñas di wax fa taaha wa rabbil bayti aynun wa innama yaral ayna xaynan xaaibun xayru xaadiri fa taaha mu ne taaha mooy yonent yàlla Muhammad tur yonent bi la am na ci aarifina billahi ñu ne taaha sax tur la mais fiil la ak faayil ak mafuul ta mooy na nga dëgg wal faayil anta haa bi di arash dëggal ci kaw arash yow yonent yàlla Muhammad baynama Moussa fale ca tuuru Sinaa ñoo ngi koy wax faxla'na alayka innaka bil waadi al muqaddas yow yéegal ba ci kaw aras nga dëgg fa sa tànk ñu ne loolu lañ jël fiil ak faayil bi ak mafuul bi lañ jël def ko muy tur di taaha Cheikh Ibrahim Niass nee ne fa taaha wa rabbil bayti taaha de maa ngi génn ci borom néeg bi borom kaaba gi mooy yàlla aynun aynu la du xaynu wa innama yaral ayna xaynan kuy jël aynu di ko def xaynu
mooy ku yaakaar na yonent bi comme mbindeef mi la rek xaayibu ne ngaa fàddu péeyug yàlla gi xayru haadirin teewoo sallallahu alayhi wa sallam kon ndeke yonent bi mooy aynu jëmm ju set wecc fa da anka nuqtal xayni fal aynu zahirin wa nuqtuka aynal xayni abdalakal xayna waxaat ci beneen bayt fa da anka bàyyil nuqtal xayni bul tomb xaynu bi di wax xaynu di yaakaar ne comme mbindeef la comme ñëpp la déedéet aynu la moom jëmm ju set wecc goo xam ne taxul dara boobu moom ak yàlla kese la mu ne fa da anka nuqtal xayni fal aynu zahirun fa nuqtuka aynal xayni abdalakal xayna bàyyi ko mu nekk aynu bu ko tomb muy nekk tilim ngay am kiiraay diggante mag moom ba doo xam xaqiqatul muhammadiya dëgg-dëgg ba cër bi nga ko war a jox doo ko xam doo ko jox moo tax mu ne kunta nuuran wa kaana thamma amaun waaye wa aynan jëmm ju leer naan ñi nga woon waaw aynan wa laysa tiidun wa maa u mu ne booba banag ndox sax amagul ndax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna al maai wa tiini waaw ci la sax Cheikh Tidiane wax kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu bayna al maai wa tiini mu ne yow jëmm ji set nga woon wa laysa tiinun wa maa u fa ida kaana min alaaka al alaau su nekkee ne yow Muhammad bépp kowe ci sa kowe gi la jóge fa kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau nan la yonent yi di yéegee ci say yéegukaay moo tax fi bu say yi tàmbali woon moom dafa yéeg gën koo kowe pour wane ne rek xaqiqatul muhammadiya dafa kowe goo xam ne pour nit ki comprendre ko xam ko góor yàlla yi xuus nañ ci Amr ibn al-Farid kenn ci góor yàlla yi borom taiyatu sulukil kubra dëkkoon Égypte borom xam-xam la ne wëy na ci péeyug yàlla gi xasida yoo xam ne amul benn wali ci ñu ko jiitu ku wëyee noonu péeyug yàlla gi ñu ne ko yow xaqiqatul muhammadiya loo ci xam mu ne wa min matla in nuur al basita ka lamatin wa min mashra il bahra al muhita ka nuqtati yonent bi leer la gu taawee ko la ma ci gis ka lam atin moo ngi mel ni benn flash wa min matla in nuural basita ka lam atin leeru xaqatul muhammad gu yaatu googu nga xam ne amul fu mu tàmbali amul fu mu yem la ma ci seen benn flash la géej la gu taawee ko xaqatul muhammad yi dëgg-dëgg yonent bi géej la gu taawee ko waaye la ma ci naan wa min mashra il bahra al muhita ka nuqtatin daa mel ni benn toq laa naan ci xaqatul muhammad yi Cheikh Ibrahim Niass nee ne zahabtu la amrillahi fi kulli madhabin li darki rasulillahi gayra muayisi lahu aynu alaafin min alhujbi shahidan taxayara fihi xaatirul mutahassisi mu ne zahabtu man Cheikh Ibrahim Niass dem naa la amrullahi géñ naa ci dundug yàlla dem naa ñu ne ko foo dem mu ne fii kulli mazhabin ci bépp demukaay dugg naa bépp duggukaay li darki rasulillahi ngir xam luy dëgg-dëgg yonent bi xayra mu ay si te naaguwuma de yaakaar naa danaa jot mbir mi waaye ba ma demee la ma fa fekk mooy lahu aynu alaafin min al hujbi shahidan fekk naa juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo ngi jaar sama diggante ak xaqiqatul muhammadiya pour ma découvrir luy dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayyara fihi xaatirul mutahassisi mu ne képp koy ñukkandiku soo demee foofu sa xaatir sa xalaat dina gëlëm doo xam lan mooy dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Hassan di ko wax yaa mustafan min qabli nachati aadamin wal kawnu lam tuftah lahu axlaaqu ayarumu maxluqun sanaaka baada ma asna ala axlaaqika alxalaaqu mu ne yow yàlla rek moo la xam moom rek moo la mën a tagg képp ku tagg yonent yàlla muhammad da nga am la nga loo bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane wax na ci charhu Hamziya bu limaamul Busayri nee ne fa mahma baalaga almaadihuuna wa taxaala alwaasifuuna fa hum inda kamaalihi qaasiruuna fa mahma baalagal maadiwuna mu ne ñay tagg ak lépp luñ ëppal di tagg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa taxaalal waasifuuna ak ña koy mellool népp nuñ ko mellowee wax ci melo yi fa hum inda kamaalihi qaasiruna pour jot dëgg-dëgg yonent yàlla muhammad gàtt nañ ci moo tax Amr ibn al-Farid ma ñu waxoon sànq nee na wa ala tafannuni waasifihi bi husnihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi mu ne kay mellool yonent bi ak na muy defee ta fannunu maanaam ay matières yi muy indi ci tagg yonent yàlla muhammad di wëlbatiku di indi misaal yu bëri yaf na zamanu fa lay jamono di jeex waaye wa fiihi maa lam yuusaf yi dana bàyyi ci yonent bi loo xam ne waxu ko kenn xamul dëgg-dëgg xaqatul muhammad yi moo tax Hassan ne ko yaa Mustafan yow miñ tànn min qabli nachati aadamin boobu yàlla sàkkagul aadama wal kawnu lam tuftah lahu axlaaqu boobu mbindeef mi kenn yàlla dugalul caabi gi muy war a ubbee mbindeef mi yow yàlla tànn la depuis jamono jooju ayarumu maxluqun sanaaka est-ce que ku yàlla sàkk mën naa ut pour tagg la comme nañ la war a taggee baadama asna ala axlaaqika alxalaaqu ginnaaw bi la yàlla taggee maanaam yàlla rek moo la xam dëgg-dëgg xam-xam te moo la tagg la nga yellool képp ku la tagg ginnaaw yàlla tagg gi day des day manqué moo tax soo xoolee ñi tagg yonent bi bëri nañ lool ba yëpp ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Rawaha Kaab
ñoom Hassan ibnu Sabitin al Ansari ba ci ñoom Yusuf an-Nabhani ay jamono yi nga am Safiyu Diin al Huli ñoom ibnu Hujjat al Hamawi góor yàlla yi yëpp tagg nañ waaye dañoo bàyyi géej gi moo ngi mel ni ba léegi kenn yëngalagul géej gi ndax ni yonent yàlla Muhammad yaatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maqaama xaqatul muhammadiya bi da ngay fekk Abu Yazidin al Bastami kenn ci góoru yàlla yi te yàlla mayoon ko maqaama gu rëy ca Baghdad benn bés nee na waqaftu ala al xaqiqati al muhammadiyati fa ida bayni wa baynaha 70,000 hijabin min nuur law danawtu waxidan min tilka al xujub laxtaraqtu kama taxtariqu ash-sha'ratu ida ulqiyat fi nnaar fekk taxaw naa ci xaqatul muhammadiya pour jéem a xam luy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma fekk sama diggante ak xaqatul muhammadiya am na juróom-ñaar fukki junni kiiraay comme ya doon bàyyi ñes di junni sànq sama diggante ak yonent bi am na juróom-ñaar fukki junni kiiraayu leer mu ne benn kiiraay bi gën a tuuti ci kiiraayu leer yooyu su ma ko jegee woon danaa lakk comme cunqóol guñ sànni ci safara mooy karaw guñ sànni ci safara ni muy lakkee ndax leeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax Cheikhu Tidiane am na fu mu dugg ci biir xaqatul muhammadiya ba leeru yonent yàlla Muhammad yi xaqatul muhammadiya lakk ko ci kanam ci ginnaaw ci ndeyjoor ci càmmoñ ba à la fin dafa taxaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam feeñu ko lim ko njëkk a laaj a wasalahuna ahadun min al awliya fii ma taxaw nii est-ce que am na waliyu yàlla gu musa yegg fi mu ne ko aha mu ne ko diw ak diw yeggoon nañ fi mu ne ko wa amma cheykhaani faqad balaga wasata al maqaami fa galabahuma tajalli fa rajaa fa lam yamdiya mu ne ko waliyu yàlla yu bëri yegg nañ fii yegg nañ usrul maqaam soo ko divisé par 10 waliyu yàlla yu bëri yegg nañ fukkeel ba waaye nag am na ñaar ci góor yàlla yi cheykhaani lim ci jublu mooy Seydi Ibn Arabil Xaatami ak Limaamul Junaydi mu ne faqat balaga wasatal maqaam yi demoon nañ ba ci digg maqaama gi ñoom soo ko xaajee ñaari yoon yegg nañ ci benn bi waaye fa galabahuma tajalli bi métti leer yi tàng fa rajaa fa lam yamdiya wa amma Cheikhu Tijaani faqat mada ila an talaasaqa bahru sirrihi bi bahri sirri rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Cheikhu Tijaan daa dox ba géeju sekkerem géeju wilaayam correspondé géeju nubuwa yonent yàlla Muhammad bi xaysu laa yasau li wali min al awliya an yatadaxala baynahu wa bayna rasulillah nga xam ne amul benn wali guy mën a dugg diggante mag yonent yàlla Muhammad foofu nag la wax yonent bi maa ngi lay ñaan nga may ma maqaama goo xam ne benn wali yàlla du romb fii ma taxaw nii yonent bi ne ko sa maqaama mooy loola mu junj ko ay junj yoo xam ne dafa soxla firi mooy miim daal ra ba laam alif zaay miim ca mashahid al ihraaz bi loolu beneen mbir la yonent yàlla Muhammad moomu suñ bëggoon wax xaqiqatul Muhammad ya mooy lan dañ koy tënk ci benn wëy yoo xam ne benn borom xam-xam ci Mauritanie naar la ku yàlla may tawfiq ku yàlla may zawq ci xaqatul Muhammadiya dañ ko laaj luy xaqatul Muhammadiya mu ne fa Muhammadun maanan wa gaybun mutlaqun qad qayyadathu suratul gharraaw fa Muhammadun mu ne yonent yàlla Muhammad maanan maanaa la maanaa mooy mbiru baatin wa xaybun inconnu la xaybu la waaye xaybu la mutlaqun guñ joyal xaybu yi ñaar lañ am na xaybu guñ tënk am na xaybu guñ tinki waaye xaqatul muhammadiya xaybu la guñ tinki ci péeyu yàlla gi qad qayyadathu tënk na nag xaybu gi pour nga mën ci xam dara a suratul gharraaw jëmmam ju leer ji ci la yàlla tënkee maqaamam ba ca xaybu maanaa am gu kawe ga yàlla def ci jël tuuti tënk ko muy jëmmam ju kawe gi pour nga mën a xam dara ci moom yonent yàlla Muhammad waaye sinon yonent bi kenn du ci xam dara law lam tunazilhu lmachiatu suratan mahsusatan ma qaamati l ashyaau mu ne law lam tunazilhu su wàccewul woon yonent bi almachiatu coobare yàlla gi su ko wàccewul woon jëlee ko ci maqaama yu kawe yooyu mu nekkoon ak yàlla mu nekk suratan mahsusatan mu taxaw nekk jëmm goo xam ne Abdullahi ko jur ak Amina ca Makka ma qaamati l ashyaau konoon mbir yi du taxaw dara du fi taxaw ci ko mbindeef law lam yakun bayna al awalimi maabaran lam tazhari l awsaafu wal asmaau law lam yakun yonent bi su nekkul woon maabaran di pont bayna al awalimi diggante mbindeef yi mbindeefu yàlla geeg mbindeef mi yonent bi su nekkul woon pont diggante yàlla ak mbindeef mi mu nekk barzax bayna al xaqi wal xalqi diggante yàlla ak mbindeef mi yonent bi su nekkul woon pont lam tazhari l awsaafu wal asmaau kon alamul awsaafi ak alamul asmaa yi mbindeefu melo yi ak mbindeefu tur yi dara du fi nekk ndax konoon yàlla day nekk ca yàlla ga kenn du ko xam moo tax Cheikh Ibrahim ne ko falaw laa ki yabqa al xaqu xaqan wa ma duri walaw laa ki yabqa daiman an muwaasili soo déggee mu ne walaw laa ki mu taanisal ko jigéenal ko mooy xaqiqatul muhammadiyatu bi lay waxal mu ne falaw laa ki su nekkuloon yow yonent bi falaw laa ki yabqa al xaqu kon yàlla dana des xaqan di yàlla fam nekkoon wa ma duri kenn du ko xam
walaw laa ki su nekkuloon yow Muhammad yabqaa yàlla dana des daa iman an muwaasili kenn du ko yegg mu ne alayha salaatul xaqi bil xaqi wahdaha li yàlla takun batra fi ayni waasili kon yonent bi xaqatul muhammadiya kawe na kawe goo xam ne benn doomu aadama manu laa nettali maqaama ya doon yonent bi di dund moom ak yàlla kese lu dul rek cof bi mooy yàlla bi mu nekkee ci maqaamam gu tudd haahuut gu kawe googa te haahuut secret la ci secret yàlla yi mooy fa mu nekkoon dara amagul boobu nag yonent bee ngi nekk ci maqaama sirru mooy secret yàlla toxu jëm ci laahuut yonent bi toxu jëlee ko ci maqaama secret dem ci maqaama ruuxu yàlla toxu jëlee ko ci laahut jëm ci jabarut yonent bi toxu jëlee ko ci maqaama ruuxu jëm ci maqaama aklu mooy xel yàlla toxu jëlee ko ci jabarut jëm ci malakut yonent bi ànd ak yàlla ba léegi fu yàlla nekk yàlla rek yonent bi nga fay nekk jaam mu toxu jëlee ko ci aklu dem ci xalbu maqaama xol yàlla jëlee ko ci malakut jëm ci naasuut mbindeefuk naasuut fa mbindeef mi génnee yonent bi jëlee ko ci maqaama qalbu daal di tox moom tamit dem ci maqaama nafsu gis nga maqaama yonent yi juróom yi mooy sirru ruuhu aqlu qalbu nafsu mooy secret ak ruuhu di am ak aqlu xel ak qalbu xol ak nafsu bakkan yëpp maqaamaatun maanawiyatun laa tamussuha al yad ay maqaama maanawiyaat la mooy maqaama baatin la loxo mënu koo laal ndax loxo mënul laal sirru secret li waral loolu nag moo ne bayni wa bayna rabbi sirrun laa yattali'uhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal man sama digganteeg sama borom am na secret goo xam ne malaaka mënul kowe ci yàlla ba xam secret bi yonent benn ci yonent yi mënul kowe maqaama ba xam secret googu moo tax yonent bi ngi taxawoon ci buntug yàlla gi ci maqaama sirru yàlla di ko wax yaasiin ñu ne yaasiin mooy firi lan mooy yaasiina sirrillah fi hadrati haahuutillahi qabla alxalq innaka la min al mursalina fi alamin naasut yow siinu secret yàlla gi yow siinu sirru yow siinu secret yàlla gi ci péeyug haahuutug yàlla gi boobu dara amul lu dul yow rek ak yàlla innaka la min al mursalina yow da nga nekk yonant fi alamin naasut suñu yeggee ci alamun naasut loolu nag firi baatin la parce que xaqatul muhammad ya mbiru baatin la moo tax lépp luñ ciy wax rek moo tax sirru ruuhu aqlu qalbu nafsu benn góor yàlla ci aarifina billaahi moo jël juróomi maqaama yi yonent bi doon dund avant bindeef mi ak yàlla ci biir xaqatul muhammadiya mu boole ko ci benn way mu ne zahiltu bi sirri ruuhi an aqli hissiha wa an qalbi nafsin kuntu fi leyliha asri zahiltu bi sirri ruuhi sirroo ngi noonu an aqli hissiha aqloo ngi noonu sirroog ruuhu ñëw na aqlu ñëw na wa an qalbi nafsin kuntu fi leyliha asri wa an qalbi nafsin qalboog nafsu ñëw na kuntu fi leyliha asri kon yooyu ay maqaama la yu kawe yoo xam ne pour nit xam ko il faut nga laaj Uwaysul Qarani ndax danañ ko xam wala déedéet Uwaysul Qarani kenn la ci taabiina yi góoru yàlla yi nee nañ mooy xayru taabiina maanaam ñi ñëw ci après yonent bi Uwaysul Qarani moo ci gën a kowe maqaama waaw Uwaysul Qarani nag yonent bi newoon na benn bés inni la ashummu raihata arrahmani min jawanibil yaman maa ngi xeeñtu xetu yàlla ca côté yaman maqaama gu rëy a ngi ni nit koo xam ne nitu yàlla la yonent bi di toog di xeeñtu xetu yàlla fam dëkkee ngir te ñëwagul ngir maqaamam gu kawe moo tax suñ waxee ne am na góor yàlla yuñ junj te ñëwaguñ ñu leen di wax ci ay butunul ahadis ak ci biir nusuusul quran nit waru ko weddi ndax yonent yàlla Muhammad a ngi ni di wax benn waajoo xam ne juddoogul ñëwagul di wax ne maa ngi xeñtu xetu yàlla ca côté yaman te moo ngi junj Uwaysul Qarani benn góor yàlla mu ne Ali ibn Abi Talib nag Umar iza laqituma Uwaysan fa ballighahu anni salaam saa bu ngeen dajeek Uwaysul Qarani nuyul leen ma ko xoolal rek nit kuy màgg ci yàlla ba yonent bi di yónnee ci moom nuyu mu ne su ngeen ko gisee tàllal leen seen loxo mu ñaanal leen te Seydina Umar ibn al-Khattab ci ñi gën a màgg ci sahaaba yi la bokk Seydina Ali nag kenn rawu ko su nekkee ne wilaaya la su nekkee ne xam-xam la ndax nee na allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sab'ina baaban min al ilmi lam yuallimhu ahadan gayri yonent bi xamal na ma man Ali juróom-ñaar fukki buntu xam-xam ci xam-xam xamalu ko kenn ku dul man Seydina Ali ibn Abi Talib ne ne law kushifa anni al-ghitaa'u lamazdadtu yaqinan suñ babbasti woon juróom-ñaari asamaan ñu dindi fi aras ma janoog yàlla du ma yokk dëggu ak ngëm yàlla ndax maanaa la fa nekk yëpp yàlla xamal na ma ko ba mu toogee yonent bi di ko wax dullani ala aqrabi turuqi ila allah mais ñu toll noonu ñu màggee noonu yonent bi di leen wax su ngeen dajeeg benn waajoo xam ne du saxaaba sax ci taabiina yi la bokk na ngeen tàllal seen loxo mu ñaanal leen ñu xam ne kooku nit ku réy la Uwaysu moom waaye ba ko Umar gisee ne ko ma xool sa ginnaaw ndigg li ndax yonent bi newoon na sa ginnaaw ndiggi Uwaysul Qarani ginnaaw ndigg gi day am léget cicatrice mu dindi Seydina Umar xool ko foon ko ne ko rasulullah yusallimu alayka yonent bi ngi lay nuyu
mu ne yonent bi mu ne wallaahi yonent bi nga lay nuyu ne woon na suñu la gisee nañ la ko nuyul te nag ñu may ñaan mu yëngal bopp bi mu ne maa raaytum min muhammadin illa dillahu gisu leen ci yonent bi lu dul taqandeer wa kero wa rek taqandeeru yonent bi rek ngeen gis xoolal li may wax ni yëpp sànq Uwaysul Qarani déggal na ko ne kenn mënul xam dégg-dégg yonent yàlla Muhammad ku dul yàlla mi ko sànq mu ni saxaaba yi àndoon ak rasulullah waaw yéen gisu leen ci Seydina Muhammad lu dul taqandeeram Baye Niass nee na wa maa rii a min xayril anaami muhammadin siwa zillihi maahi dalali musaqifa wa maa rii a gisuñu day dëggal li Uwaysul Qarani wax wa maa rii a gisuñu min xayril anaami muhammadin ci yonent yàlla Muhammad gisuñu ci maahi dalali mooy kii effacé réer yi siwa zillihi lu dul taqandeeram gi maahi dalali musaqifa mooy kii jubal mbindeef yi yonent yàlla Muhammad gisuñ ci moom lu dul taqandeero waaye soo bëggee xam ku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da nga xam fa innaka jam'un fa innaki jam'un haythu anti shu'unuhu wa qad ji'ti fardan duna shaklin mumathili fa innaki yow haqiqatul muhammadiyya jam'un yaa doon daj ga yaa nekkoon dajale lépp nekk ak yàlla haythu anti shu'unuhu yow yaa nekkoon shu'unul jam'i tey wa qad ji'ti fardan nga ñëw nekk kenn ci biir lépp yaa doon lépp dajale lépp nga mujj tey bi yàlla sàkkee mbindeef mi nga ñëw nekk benn pièce ci biir lépp googa waqad jiiti fardan duna shaklin mumathili allahu akbar kon Uwaysul Qarani moo xam yonent bi ba Seydina Omar ne ko hatta Abdullah ibn Abi Quhafa ba Abu Bakrin ni mel ak yonent bi mu ne ko hatta Abdullah ibn Abi Quhafa benn woykat nee ne wal kullu law alimu jalala muhammadin iz qaama yad'uhum la amana man kafar mu ne maa absara al aqwaamu gayra xayaali mu ne gaa yi gisuñu lu dul jeneer gi rek yonent bi gisuñ ci moom gayra xayaali yi hatta al fata siddiqu alaahum nazar ba ci Seydina Abu Bakrin ki gën a kowe ci gaa yi gis-gis wal kullu law alimu jalala muhammadin iz qaama yad'uhum la amana man kafar mu ne gaa yi suñ xamoon màggaay yontu yàlla Muhammad ba mu taxawee ne cëpp di leen woo ci yàlla suñ xamoon màggaayam la amana man kafar yéeféer du des ci kaw suuf moo tax xaqatul muhammadiya am na ci góor yàlla yi bañ leen laajee dañu ne rek sa takfiika min zal jamali isharatun fa da'hu masuunan bil jalali muhajjaba sa takfiika dana la doy rek min zal jamali ci taaru yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak maqaamam gu kawe gi dana la ci doy rek isharatun junj rek lañ ci man waaye fa da'hu bàyyi li des masuunan mu nekk luñ garde luñ wattoo bil jalaali ci màggaayug yàlla gi ndax léeg-léeg soo soree ci moom rek nga laal ko yaakaar ne moom nga laal fekk yàlla nga laal ndax yonent bi dafa jege yàlla jege goo xam ne léeg-léeg da ngay jaawale ndax moom sax est-ce que du benn jëmm nekk foofu ndax ndaka jekk parce que ba yàlla ba mu waxee yaa istajibu lillah yaa alladina amanu istajibu lillahi wa li rasuli waxul isa daawakum wuy leen yàlla ak yonent bi waxul suñ leen woowee ñoom ñaar def le isa daakum su leen woowee moom kese waxul isa daawakum wallahu wa rasuluhu aaya baa nga ca laxdari sax waxul axaqu an yurduhuma waaye def ne axaqu an yurduhu yàlla ak yonent bi ñoo gën a yelloo pour jullit ñi gërëm loo leen waxul gërëm loo leen waaye gërëm loo ko damir bi nekk damirul ifraat te ñoom ñaar la tuddoon kon yàlla ak yonent bi bon na boroom xam-xam nee ne su nekkee ne yàllaa la gën a jege sa buumu xol te sa buumu xol du dara ci yow mooy yow ndax suñ ko dindee ci yow dootoo nekkati yow su nekkee ne sa buumu xol yàllaa la ko gën a jege waxul ne jege naa ko de moo la ko gën a jege te yàlla lam lay jege yëpp yonent bi moo la gën a jege yàlla kon soo xoolee kon diggante yàlla ak yonent bi da ngay fekk loolu baynal muhibbayni sirrun laysa yafshihi qawlun wala qalamun fil kawni yuhkihi sirrun yumazijuhu unsun yuqaabiluhu nuurun taxayyara fi bahrin min attiihi mu ne baynal muhibbayni diggante ñaari bëggante yi mooy yàlla ak yonent bi am na fa sirrun laysa yufshihi qawlun wala qalamun diggante yàlla ak yonent bi am na secret goo xam ne laysa yufshihi du ko tasaare qawlun wala qalamun fil kawni yaxkihi amul benn big bu mën a nettali diggante yàlla ak yonent bi bañ fi nekkee ñoom ñaar kese sirrun yumazijuhu unsun yuqaabiluhu nuurun taxayyara fi bahrin min attiihi sirrun secret la yumazijuhu unsun wettalante diggante yàlla ak yonent bi yàlla di wettali yonent bi di wettali yàlla unsun yuqaabiluhu nuurun taxayyara fi bahrin min attiihi loolu kenn mënu koo expliquer lu dul rek nga dem rek bana naka jekk fa muhammadun maanan wa gaybun mutlaqun qad qayadathu suratu lgarraau law lam tunazilhu lmachiatu suratan maxsuusatan ma qaamat al ashyaau law lam yakun bayna al awalimi macbaran lam tazhar al awsaafu wal asmaau yonent bi su nekkul woon pont diggante yàlla ak mbindeef nekk barzax bayna al xaqi wal xalqi ndax barzax yi am na bayna al xaqi wal xalq barzax yi am na bayna nubuwati wal risala barzax bi am na bayna nubuwati wal wilaya barzax bayna al xaqi wal xalqi diggante yàlla ak mbindeef bi foofu yonent bee fa taxaw lépp lu jëlee ko ci mbindeef bi pour mu yegg yàlla il faut mu jaar ci yonent bi lépp lu jëlee ko ci yàlla pour mu yegg ci mbindeef bi il faut mu jaar ci yonent bi fa anta muraadul kulli wal kulli waasilun fa mahma daraka al abduna la munaahu
fa anta yow yonent bi muraadul kulli yaay càkkuteefu lépp bépp góor yàlla gu jóg yow lay wër yow lay ut mahma daraakal abdu yow yonent bi ku yegg ci yow naa la mu naahu yegg ci yàlla wallaahi ku yegg ci yonent bi yegg ci yàlla ku yegg ci yàlla yegg ci yonent bi ku xam yàlla xam yonent bi ku xam yonent bi xam yàlla kenn mënul xam yonent bi te doo xam yàlla kenn mënul xam yàlla te doo xam yonent bi da ngay dem ba yaakaar ne mbir mi benn jëmm la nekkul ñaar laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu du leneen lu dul moom waaye du moom it laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu loolu nag jege gu ëpp gi yàlla tànnee yonent bi xëcc ko taf ko ci boppam ba li yonent bi waxoon rek bañ ko rañaane dammanil xaqu fi sadri fa zanantu anna man fi samawati wal ard kulluhum qad maatu wallaahi waaw ba ma yàlla rañaane mu xëcc ma taf ma ci dënn ma sentir ne asamaan ak malaaka suuf si dara amatu fi lu dul jëmm yàlla gi loolu mooy tanakkara maarufan lada kulli aqili fa maa urifa al muxtaaru illa bi aynihi yonent bi daa maskawu tanakkara daa maskawu mel ni kenn ci mbindeef mi waaye maarufan lada kulli aqilin góor yàlla yi am xel bañ ko xoolee xam nañ ne moom mooy kan koo xam ne soo koy laa rek di yegg yàlla te su nekkoon ne yonent bi su nekkoon ne nit koo xam ne ba mu juddoo rek la xew konoon su deewee rek ñëpp fàtte ko waaye tallaahi laa yunsa nabiyu wala smu illa isa nasiyal warasmal maa'i woykat bi ne tallaahi gëñ naa ci yàlla laa yunsa nabiyu duñu musa fàtte yonent bi wala smuhu turug yonent bi kenn du ko musa fàtte illa isa nasiyal warasmal maa'i lu dul su mbindeef mi demee ba fàtte turu ndox ñun xam nga ndox la ñuy dundee mënuñoo dund sans ndox ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin suñ demee ba fàtte turu ndox ci la ñuy fàtte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa illaa kenn mënu koo fàtte moo tax sax daqiqa bu sew nga fa yàlla tudd na turu ndox ci biir alquran lu tolloog dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 fois waaw mooy dundug yonent bi mooy dundu xaqatul muhammadiya rek ko ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin daa mel ni yàllaa ngi wax lépp lu dund rek maa ngi ko jëlee ci xaqatul muhammadiya yonent yàlla muhammad bii ngay gis ni muhammad 92 bi ay asraar yu mag a mag a mag a nekk ci ndax muhammad soo ko xoolee miim laak haa ak miim ak deel muhammadun qad maha zulman wa maddalana adlan wa xaqaqa ma qad kaana maznuna benn woykat def ne maha ak maddala rek maha effacé na réer effacé na tooñ madda indi na fi xam-xam indi na fi maandu mu tënk ko ci béyt ne muhammadun qad maha zulman wa maddalana adlan wa xaqaqa ma qad kaana maznuna te muhammad 92 bi soo xoolee même fatiha ak salaatul fatiha yëpp ñoo ngi lay junj yontu yàlla muhammad ndax fatiha soo xoolee moo ngi tàmbalee alif ndax bismillah yi bii bi alif a nekk foofu waaw bismillah soo koy bind wa tuwilat ba u bismillahi azamatan wa rifatan lillahi ulama u tajwid ne il faut nga xëccil alif bi doog a teg baa bi dafa am foofu alif ak baa ak nuqta ak shakla kon alif baa nga fa ak baa ak nuqta ak shakla ñeenti mbir la mais alif bi la tàmbalee fatiha moo ngi jeexee fan nuun wala daalin nuun la alif bi soo ko xisaabee benn la nuun bi 50 la loolu ñaata la lay jox mooy 51 soo demee ci saatul fatiha ba léegi moo ngi tàmbale alif allahumma salli ala sayyidina muhammad alif la benn la moo ngi jeexee miim wa miqdaaril azim azim miim la miim bi 40 la 40 bi soo ko booleeg benn bi 41 ak 51 92 allahu akbar ndekete yaa ngi salaatul fatiha ak fatiha yëpp moo ngi dund xaqatul muhammadiya mooy jëmm yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu nag ngay xool fekkee muhammad benn waaye moom ma doon laaj mu ne ma daal moom yaakaar na ne tur yàlla bi gën a màgg bi latif la ndax ba Asif ibnu Barxiya am na ci borom xam-xam yi yu ne ba muy def tasarrufu di jël lalu Balqiis bi jëlee ko Saba indi ko ci kanisatu Suleymaan dafa mel ni latif la defee tasarruf ndax alxuraan def ne qaala allazi indahu ilmun min alkitab qaala wax na allazi indahu waa ja nga xam ne yor na ilmun min alkitab indahu bi nee na ba mu ko xisaabee indahu bi 129 la indahu ayna bi ak nuun bi ak daal bi ak haa bi 129 la qaala allazi indahu 129 moom mooy latif mu ne dafa jàpp na daal latif kon mooy ismullahil azam ndax Asif ibnu Barxiya bi muy def tasarruf di jëlee lal bi ci 1200 kilomètres diggante Saba ak kanisatu Suleymaan ca Quds latif la ko utilisé te lu gën a xifa xippi dem na ñëwaat xifa xippi ñëw na waaw def ko ne fa lammaa ra'aahu mustaqirran qaala haazaa min fadli rabbi mbir la parce que moo ngi lay wan ne tur yàlla moo gën a doy waar gis nga soo xoolee latif bi 129 bi dara nekku fa lu dul 63 ans yi yonent bi dund ak Allah 66 yi nga xam ne mooy yàlla 66 soo ko booleeg 63 129 la lay jox kon latif bi jëmm yonent yàlla Muhammad la rek moo tax woykat bi nee ne fa xasibtu umraka wal jalalata jaani lutful ilahi fa anta sirru latif xasibtu man damaa xisaab fa xasibtu
umraka sa dund dama lim sa dund fa xasibtu umraka mooy 63 wal jalalata ak allah mooy 66 mu ne jaa ani lutful ilahi latif ñëw fa anta sirru latif yow yaay secret latif moo tax yonent bi saa sallam fa anta muradul kulli wal kullu waasirun fa mahma daraka al abdu naala munaahu yow yaay càkkutee foofu ñëpp ndax ku la yegg rek yegg yàlla moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne waysul qari ne leen wal kullu law alimu jalala muhammadin iz qaama yad'uhum la amana man kafar Baay Ñas nee ne ayan naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jidda bara'i ayan naasu mu ne nit ñi xallul hazla bàyyi leen caaxaan te waqfu muhammadan ngeen taxaw seetaat muhammad yonent yàlla muhammad bàyyi leen caaxaan waaw te taxawaat xoolaat sa waay yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa illa taraw ni dahra jidda bara'i si loo ngeen gis man mucc naa ci yéen yonent yàlla muhammad gën ñëpp nag ci jikko ci qualité yàlla def ko sàkk rek xam nga yonent bi su nekkoon ne am na neneen nu mel nit du taxaw yonent bi jara gënal ko baayam kii ibnul jarrah abu ubaydatu ibnul jarrah jàkkaarloo nag baayam rey ko ngir bëgg yonent yàlla muhammad mais yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam melo yi melooloon soo gisee nit ki di ñaan yonent bi ngir bëgg yonent yàlla muhammad maa ngi dem pour xeexi ji pour défendre la ñaanal ma yàlla bu ma dellu si ah lakinnani asalu rahmana maghfiratan wa darbatan zata qar'in taqdhifu kabada xam nga ki ko doon Abdullah ibn Rawahata moo ngi tàggu yonent bi di dem di xeexi mu ne muy wax yonent bi lakinnani asalu rahmana maghfiratan maa ngi ñaan yàlla ma jéggal d'abord wa darbatan zata qar'in taqdhifu zabada aw ta'natan bi yaday harrana maa ngi ñaan yàlla jam goo xam ne moo ngi jëlee ko ci loxol jàmbaar nga xam ne dootuma dellu si fii ngir bëgg yonent yàlla Muhammad di dem ba mu tàggoo yonent bi dafa dem ba ci kanam wëlbati ko xoolaat yonent bi ngir ni mu bëggee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy wax yonent bi yusabbitu llahu ma aataaka min hasanin tasbita Muusa wa nasran kallazi nusiru inni tafarrastu fika alxayra nafilatan allahu yaalamu anni saabitun basiru anta rasulu fa man yuhram nawafilahu wal wajha minhu faqad azra bihi alqadaru boobu tàggatoo nag yonent bay waaj a dem mu dem ba ci kanam ñetti jéegu ñeent mu gestu yonent bi ndax ñaan na yàlla na ko yàlla may mu des fa te yàlla mën na ko nangul ñaan te bëggul bàyyi gis yonent bi ak xool ko ngir nammeel gi ak mbëggeel gi mu gestu yonent bi di ko wax yusabbitu llahu ma ataaka min hasanin yàlla na la yàlla saxalal lim la jox ci yiw tasbita Moussa comme nam ko saxalalee woon yonent yàlla Moussa wa nasran kallazi nusiru yàlla na la yàlla dimbale comme nam dimbalee woon gaañu baax ña inni tafarrastu fiika al xayra naafilatan yàlla xam ne ne man ku am bët laa ku am gis-gis laa ku am xalaat laa boo xam ne su ma yaakaaree dara rek la plupart noonu lay mel inni tafarrastu fiika al xayr waaye sama yaakaar nag jox na ma ne yow nit ku baax nga nit ku yiw nga naafilatan allahu yaalamu anni saabitun basiru yàlla xam ne ne man ku sax laa ku dëggu laa te borom gis-gis laa anta rasul mbir mi yëpp mooy yow yaa yonent bi mbir mi yëpp mooy yow la yàlla yónni yow la tànn ci kaw suuf anta rasul fa man yuhram nawafilahu képp ku yàlla tere say naafila say ndollal wal wajha minu ak sa kanam gi faqad azra bihi al qadaru kooku ndagalu ko yàlla toroxal na ko yàlla bu ñu yàlla boole si ñooñu lii la wax di ñaan yàlla desal ko foofu Abdullah ibn Rawahata xam nga ca rasbatu Mu'tata la dee te Mu'tata waaw xare bu métti ba muy tàgg yonent bi Jaafar as-Sadiq moom Mu'tata la dee moo ngoo keroog bu dukkër gu ne Sayyidina Muhammad taxaw na fa xoolal ku mel ni Jaafaru Sadiq ci biir xare bi ñu dagg loxo bi mu jël drapeau bi téye ko loxo bi ñu dagg boobu mu bokk ko ci poqotaan di wax yaa habazal jannatu waqtirabuha tayibatun baridatun sharabuha wa ruumun qad dana azabuha kafiratun baidatun ansaabuha alayya in laqaytuha dirabuha bi muy wax li boobu ñoo ngi dagg loxo yi xam nga góor yàlla dañuy yegg ci yàlla foo xam ne soo leen doon rey sax duñ ko yegg ndax cafka yàlla ga ñuy mos ci seen i dënn ak mbëggeel gi ñu am ñu dagg ndeyjoor bi mu jël ko ci drapeau bi téye ko ci càmmoñam ñu dagg càmmoñ bi mu bokk ko ci poqotaan di wéy tamit encore boole ci mawqif goo xam ne wéy fa sax day jafe di wax yaa habazal jannatu dafa mel ni moo ngi seen ajana yaa habazal jannatu waqtirabuha est-ce que ajana jege na tayibatun baridatun sharabuha ndox mi daa neex daa teey wa ruumun qad dana azabuha yéeféer yi may xeexal nii waa ruum qad dana azabuha seen dugal jege na ndax il faut ma dee rek waaye duma leen bàyyee noonu kafiratun baidatun ansaabuha maanaam ñu weddi yàlla lañ ñu sori yàlla lañ alayya in laqaytuha dirabuha nisaroon naa ca yàlla su ma dajeeg ruum dóoranteeg ñoom nii la def ba dee moom Jaafar ibnu
Abi Taalibin nga xam ne drapeau bu ma Seydina Muhammad jox ay loxo yi dagg du tax mu bàyyi ko ngir bëgg Seydina Muhammad ñëpp a bëggoon drapeau borom bi subhanahu wa taala ñëpp a bëggoon drapeau bi Seydina Omar nee na man mosuma bëgg pal ñu fal ma lu dul bés ba ma déggee yonent bi nee na ca Xaybara gadan la utiyanna raayata rajulan yuhibbu llaha wa yuhibbuhu llah bu ëllëgee suñ xëyee danaa jox drapeau bi góor goo xam ne bëgg na yàlla yàlla bëgg na ko Seydina Omar nee na jour boobu nag laa bëgg nag pal ndax garaat gi yàlla wax góor goo xam ne yàlla bëgg na ko bëgg na yàlla mu ne maa njëkk a xëy toog ci buntu yonent bi defe ne man lay wax pour yaakaar na yonent bi dana ma jox drapeau bi waaye mu laaj Seydina Ali Seydina Ali mi ngi ci waxtaan ak Muhammad bin Maslamata muy jox Seydina Ali Xaybar nekkoon xare bu doy waar bu métti gu métti Seydina Ali ibn Abi Talib moo ci xeetali adduna bi ndax amoon na benn waa ji tudd marhab al yahud la koo xam ne dafa man xeex mat nit su yéegee fas tànk yi day watatu ci suuf xoolal ku mat ba su yéegee fas tànk yi di watatu ci suuf waaw moo doon wax ali man xaybaru anni marhab saaki silah batul mujarrab idal hurubu aqbalat taltahibu moo taxaw jour boobu di wax Xaybara xam nañ ne man maay marhab borom jaasi ju ñëw ji jàmbaar ni toppal fële allazi samat ni ummi haydara kalaysi rabatin karihil manzara ufihimu bisaai kayla sardara yonent bi Seydina Ali ibn Abi Talib ne ko yow de jàmbaar nga waaye ana man allazi samat ni ummi haydara man la sama yaay tuddee gaynde ndax Seydina Ali dafa judd yaayam teg ko ci néeg bi génn fekk jaan ñëw na Seydina Ali téye jaan bi noonu ci ni xale di fooye rek ak kattan gi lemas ko ba rey jaan mu ñëw fekk Seydina Ali téye na jaan gi mu ngi ko lemes jaan baa ngi dee mu ne man juruma nit wa innama walatu haydara man li ma jur gaynde la du nit ñu mujj di ko woowee Haydara mooy gaynde Seydina Ali ibn Abi Talib allahu akbar képp ku jàmbaar rek moom moo la gën a jàmbaar mu ni mi xam toppal fële marhab mu ni ko man la sama ndey tuddee gaynde ba muy mu ne ko def na ko mu kaashafa Cheikhu Tidiane nee ne Seydina Ali def ko ne est ce que géntoo démb gaynde di la lekk mu xippi ba di ba si yàgg ne wallaay dégg la mu ne ko may gaynde googu waaw Seydina Ali ibn Abi Talib xeex ak marhab yàlla may ko ndam ci Xaybara googu am na benn waaye joo xam ne ar-Ra'il Aswad la xamuñ sax turam daa jébbulu tey ëllëg sa di Xaybara di xari Xaybara ca lañ ko rey julliwul sax daanaka benn julli yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba xare bi jeexee mu ne ayna ar-Ra'il Aswad ana sàmm ju ñuul ji sàmmkatu xari bu ñuul ba ndax ba mu jébbuloo yonent bi dafa jël may ko ay gàtt mu ne man jébbuluwuma ngir nga may ma gàtt wa innama aslamtu li yadxula sahmun ila huna wa yaxruja min huna dama jébbalu ngir yàlla may ma fett balu maanaam xeej duggee fii ci sama baat bi génnee fii ma shahid ci yoonu yàlla yonent bi ne ko usduqillaha yasduk mooy soo déggoo ci yàlla yàlla dina déggu ci yow loolu la ko wax ci ëllëg si rek mu xeex ba xare bi jeexee mu ne ayna Ra'il Aswad xamuñu sax kuy Ra'il Aswad ndax démb la jébbalu kenn xamu ko ñu koy wër rek ba am ku ne yonent bi haa huwa moo ngi ni mu ñëw fekk waqad daxala sahmun ila huna wa xaraja min huna yonent bi ne rajulun sadaqa allaha fa saddaqahu góor la goo xam ne daa déggu ci yàlla yàlla fay ko déggu gi déggu rek am solo saxaaba yi soo gisee diine gi mën a yegg fii tey ba ñu yaataa yumbe di ci mën a waxtaanee waqad saara fiina al muslimuuna wa indana a'immatu ilmin saalihuuna takarruma ñoo ko liggéey démb waqad saara tey mujj na fiina al muslimuuna jullit yaa ngi fii ba ci Dakar te Abu Jahlin moo ne woon diine gi du passé diggante ñaari doj yi tey ñoo ngi fii ci Dakar di waxtaanee diine gi waqad saara fiina al muslimuuna wa indana a'immatu ilmin ay sangu xam-xam ñoo ngi fi yoo xam ne ña nekk Màkka ñoom ñi nekk fii ñoo raw ña nekk Màkka ak feneen saalihu nañu baax duñ musa mooy yàlla takarruman Seyda Hadji Malick Sy ak fegu gi su nekkoon ne beneen góor yàlla la dina wootu lu rëy ndax yàlla may na ko lu rëy waaye nee na yàlla lépp loo may ci maqaama dencal ma ko ba bés pencum yàlla fii du bésu ndamu kër gii du kër gu ñu war a ndamoo te gis yonent yàlla Muhammad jaharatan mu feeñu ko jox ko lam koy jox Alhaji Malick Sy may yi ko yàlla may yàlla du ko may koo xam ne gisoo yonent yàlla Muhammad waaw te képp ku gis yonent yàlla Muhammad yàlla may na la yow am nga am al amnu min as-salbi wal amnu min makrillah maanaam kenn dootu la summi sa maqaam abadan ku nar a gis yonent yàlla Muhammad yàlla du la summi sa maqaam Cheikh Hadji Malick Sy nee na maa ngi fii ci gaaya di seen leerug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fële ca Makka umyul basairi laa yarawna bi andani chimtul buruqata di u nahwal mashriqi soo bëggee xool ku mel ni moom da nga dem fii ba Makka doo ko gis Cheikh Ibrahima Niass nee na sax kenn jéggiwul kenn jëlul paas di dog ay àll di dem Makka lu dul mu ne yaa ngi uti pour xeeñcu ji sama xet fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkatin illa li shummi shazai ñu ne ko bàyyi loolu rëy na sa xet la ñuy uti foofu mu ne waa walim laa wa aynil yawma ayni muhammadin sarasiruhu fi haykali wa ruwaay
walim laa lu tax ba loolu di am lu tax ba loolu du am wa aynil yawma man sama jëmm tey aynu muhammadin mooy jëmm yonent yàlla gars yi dañoo bëgg yonent bi ba nekkaat ko bëggoon yonent bi ba nekkaat ko sara sirruhu fi haykali wa ruwaay sekk rek yonent yàlla muhammad rañaan na dox ci sama yaram ba ci sama yax wa mahma tarani far rasulu damiru man soo ma xoolee rek yonent bee ngi ci biir soo xoolee bu baax rek yonent yàlla muhammad ngay gis ba ne sax ñiy photo suñ mënoon photo bu baax suñ photowee jëmm yonent yàlla muhammad mooy génn mu ne falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi natamatta falaw sawwaruni suñ ma portale woon fi lxaqiqati suñ ma portale woon ci xaqiqa la wax nag xam nga ci zahir da am xaqiqa am xaqiqat lam yaraw duñ gis siwa saxsi mahbubin bihi natamatta lu dul jëm soppeek rek bihi natamatta ci moom la ñuy béggee ci moom la ñuy bànneexoo mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahu yaalamu Cheikh Ahmad Bamba allah Cheikh Ahmad Bamba ni meloon ci yonent bi allahu yaalamu anni linnabi abadan xillun wa hibbun wa maa yabaahu abaahu allahu yaalamu yàlla xam na ne anni man linnabi abadan xillun wa hibbun yàlla seede na ne man soppee yonent yàlla la xillu la mais hibbu la maanaam xabib la te xalil la ñaari maqaama yëpp te wa maa yabaahu abaahu lépp lu yonent bi bañ moom laay bañ gars yi dañoo bëggoon yonent bi ba nekkaat ko ñun ñi suñ yeboo ñu jàpp si ñu mag ñi ndax wër naa macha allah fu bëri gis naa ñu bëri waaye ñu mel ni suñ mag ñi fii ci Sénégal amuñ fenn ci àdduna xam nga li waral loolu mooy sellal gi wallahi innal mahabbata wal ixlaasa in nusija tawalladat minhuma ayun min alhimam mahabba muy mbëggeel wal ixlaas ak sellal sellal moo gën a jafe ci lépp lu yàlla di may doomu aadama yonent bi nee na al ixlaasu sirrun min asrari astawdiuhu qalba man ahbabtuhu min ibadi al ixlaas sellal nekkul n'importe quel nit moo koy am de bari na kuy woor sellaloo bari na kuy julli sellaloo bari na kuy saraxe sellaloo waaye sellal secret la yàlla nee ne man maa koy dexeñ astawdiuhu qalba man ahbabtuhu min ibadi damay xool sama jaam yi xool gi ma sopp rek ma dexeñ fa sellal nag su nekkee ci say mbir lépp pare na ndax dafa jafe sellal daa jafe sellal bokk na ci ne saa booy jaamu yàlla nga gis ne yow yaay jaamu yàlla rek góor yàlla yu mag yi nee nañ sellal dañ na fa parce que yow sa tànk yi ngay jaamoo sa loxo yi sa bët yi sa làmmeñ bi ngay jàngee maanaam lépp moomoo ci dara yàlla rek a ko moom kon yow da nga war a taxaw ci maqam iyyaka nasta'in ma yow laay dimbali ko du iyyaka na'budu de iyyaka na'budu sharia la iyyaka nasta'inu haqiqa la iyyaka na'budu sharia la iyyaka nasta'in haqiqa la léegi da ngay wax yow yàlla yow laay jaamu ba nga jóge fa nag fekk ne naka jekk soo fa nekkee yow nga nekk jaamukat bi jaamu gi nekk sa diggante ak yàlla yàlla nekk fa góor yàlla yi yegg yàlla ba nga xam ne yàlla rek la ñuy gis ñoo ngi lay wax yaa ngi gis ñett de ba léegi laqad kafara alladina qaalu inna allaha salisu salasatin aaya ba ca zahir chrétiens yi lay waxal ñuy wax ne Mariam yàlla la Isa yàlla la yàlla la waaye ci baatin mooy góor yàlla yi dañuy dem sellal ba dootuñ gis lu dul jëmm yàlla soo gisee ne yow yaay jaamu gi nekk sa diggante ak sa borom bi nekk fi mu nekk ñett kii jaamu ak kañu jaamu ak jaamu gi mu nekk ñett góor yàlla yaa ngi lay wax fële ca baatin yaa ngi bokkaale de isa qulta ma aznabtu qalat mujibatan wujuduka zanbun la yuqaasu bihi zanbu soo ne musumaa def bàkkaar mu ne péew yàlla bi ne la nga fa nekk nga nekk ak man ñu nekk ñaar rek loolu bàkkaar la waroo nekk ak man soo sellalee dëgg-dëgg doo gis kii jëf doo gis jëf ji ndax jëf ji lu tax doo ko gis ndax wal amalu saalihu yarfa'uhu yàlla ne jëf ju baax ji dama ko yëkkati su ko yàlla yëkkatee kay waratoo ko gis xam nga bu njëkk ba su la yàlla doon nangul sa sarax day yónni naaran qudsiyatan tabruzu min as-samaa'i fa tahruqu as-sadaq day jóge maanaam safara gu sell mooy jóge ci asamaan nga lakk sarax bi ñu xam ne yàlla nangul na la ko mais loolu amatul ci zahir nasax nañ ko ci zahir waaye baatin baa ngi des yàlla su la nangulee sa jëf rek day yónni naaran qudsaniyatan tabruzu min samaa'il ilahiyyat min samaa'il hadratil ilahiyya yàlla day yónni safara gu sell jëlee ko ci péew yàlla gu sell gi lakk sa jëf ji ba dootoo ko gisati loolu moo tax nag sellal lu jafe la yonent bi nee ne sallallahu alayhi wa sallam annaasu kulluhum hulka illa al aalimuuna wal aalimuuna kulluhum hulka illa al aamiluuna wal aamiluuna kulluhum hulka illa al muxlisuuna wal muxlisuuna ala xatar mu ne ñëpp alaku nañ saaba yi ne déet yonent mu ne lu dul borom xam-xam mu ne borom xam-xam yëpp alaku nañ ñu ne déet mu ne lu dul ñay jëfee seen xam-xam wa aalimun bi ilmihi lan yaamalan muadabun min qabli ubbaadil wathan ki am xam-xam te jëfewu ko dañ koy mbugal balaa ñëw mbugal sax ñiy jaamu xërëm yi gis nga borom xam-xam gu jëfewul xam-xam musiba bi ni mu réyee mu ne ñiy jëfee seen xam-xam ñëpp alaku nañ lu dul ñay sellal
foofu laa bëggoon yegg lu dul ñay sellal mais mu ne wal muxlisuuna ala xatari ñay sellal nañ waaye xamuñ ndax yàlla nangul na leen lañ sellal wala nangul leen kon ñoo ngi ci danger góor yàlla yi nag ñun fii ci Sénégal ku leen gën a sellal si am na benn mag bu mu ne teel nee na Seydi Alhaaji Malick Si du daan naan limonade bañ mu ne butéel boo xam ne dañ ko saañ xamoo ku ko saañ xamoo lam fa saañ xamoo kañ la ko saañ mu ne bu ko saaññi xam nga loolu mooy firi ne nit ki daa bëgg lu sell ba nga xam ne bëggul lu dul lu dagan rax ci la nga xam ne digganteem ak boromam xam nga moo tax résultat yi di rëy yàlla wutu leen ci leen maqaama te yàlla su la wutoo benn seconde nit ñi dañuy waxtaanee sa mbir ba bés pencum yàlla waaye kenn du ko jeex Alhaji Abdoulaye Niass ñëw na benn gàmm ci côté Siin fële ñu reyoon defoon ay cere mu ne nañ ko indil cere bi kese mu lekk ko noonu ndax xamul karey nag wa ndax xam na àtteeg rendi wala déedéet te su xamul àtteeg rendi mën na rendi ci naka sudul noona bu boobaa day médd te moom bëggul lekk loo xam ne lu jaxasoo la nga gis ne waaw